waaw man day ca dëgg-dëgg réew mi moom ni muy doxee ak niñ ko yore en tant que citoyen buy wax xalaatam ci am réewam la ca gën a bari d'accorduma ci ndax am réew mënuñoo am indépendance 63 ans après te ba léegi ñi leen yoroon ñoo wéy di leen yor nañ leen yore woon nañu noonu lañu wéy di leen yore noonu maanaam système ba soppikuwut seen problème yañ amoon itam 20 ans 40 ans ci gannaaw moom lañu wéy di ko am ba léegi li indi loolu nag mooy dond gi ñu dond ci politique te politique kenn waru cee dond aw askan tubaab yi ñoo fi nekkoon dañu jaay doole di ñu noggutu bañ demee ba colonisation jeex ci àdduna bi ñu war a dem waaye dañoo waajal ay nit ñu mel ne ñoom bokk ci ñun yor sunu der yor sunu làkk waaye yor xalaati tubaab bi ak seeni gëm-gëm ñu daan leen fi bàyyi ñu nekkal leen fi daan ñu donduwaat ci politique nga xam ne ñoom dañoo jël la fi tubaab yi nekkee woon ak liñ fi indil seen bopp ñoom ñi fi wutu tubaab yi daal di boole loolee di ñu ci gouverner loola waral mënuñoo dem fenn te gëm naa ne li fekk loolu mi ngi fi duñ mas a dem fenn ndax jafe-jafe yi ñu amoon ci transport ba léegi moom la ñu wéy di ko am na ci chauffeur yoo xam ne ni seen oto yi ñu mag seen oto yi ñu yor oto yaa leen mag 7 places usines yi ko doon liggéey wàccee tuñ ci bu bees te Sénégal fi ne boo dee tukki ci diggante dëkk ak dëkk li ci gën a bari oto yooyu ngay mën a jël boo bëggee lu gaaw nga xam ne bu la yàlla nattoo sax ba nga dugg ca bank yay féete gannaaw ga nga xam ne dañ lay booleeg bagage yi tegale ca ruq ba nga toog lu mat 2 heures de temps 3 heures de temps door a àgg fa nga jëm loolu jamono weesu na ko jafe-jafe yi ñu amoon ci wàllum paj ba léegi moom lañ am ñi ngi jéem a tabax ay hôpital nag waaye hôpital yu rafet mel na mu war a mel te jumtuwaay yu doy nekku fa wala su fa nekkee it paj moo xam ne paj mu yomba yomb la bu ñëpp mën koo am amu fa nga xam ne waa réew mi am na ñoo xam ne buñ tawatee dañuy yalwaan pour mën a faju bu dee ku siiw nga ñu daan lay laajal ay ndimbal ci réseaux sociaux yi bu fekkee siiwoo moom da ngay xala teggee noonu ak sa jàngoro daal di faatu loolu ba tey mi ngi am ci réew mi boo demee ci wàllum njàng it état baa ngi génne ay milliards ne day xeex ak réer li tax nag Sénégal mënaguñoo tàqali ko gu réer ba léegi dañuy jàngee làkk wudul seeni làkk réewu yi nga xam ne dañoo avancé yépp doo fekk ñuy jànge ay làkki jàmbur état bi ay milliards lay génne di tabax ay école fu nekk di yóbbu ay enseignants ñu jàngale gratuitement te taxagul xeex gi ñuy xeex ak réer ñu mën cee atteindre seeni objectif làkk woowu ñuy jàngal di ko tasaare ñu ko déggul ci réew mi moo ëpp fuuf ñu ko dégg muy làkk français te am na wenn làkk woo xam ne nii 99% ci sénégalais yi moom lañ dégg amul fenn ci biir Sénégal fooy wàcc di ko wax te doo gis ku waxanteeg yow ndax làkk la woo xam ne ñi jàng dégg nañ ko ñi jàngul dégg nañ ko muy làkk wolof ak yeneen làkk yi fi nekk te sénégalais yi dégg ko ñu dajale yooyu yëpp dugal ci saaku dem àbbi làkku jàmbur moo tax ay milliards la ñuy jël ci sunu xaalis di ko dugal ci njàng mi di ci tabax ay école te tëxagul ba léegi état bi mën a atteindre ay objectif am ci xeex ak réer comme ni mu ko bëggee ba léegi ay abri provisoire sénégalais yaa ngi koy gis ci ay gox-goxaan enseignant yaa ngi jàmbat naan seeni condition matul am na ci ñoom ñuy jàmbat salaire yu néew secteur boo mën a jël nag noonu la demee kon am réew bu tollee foofu day mel ne dañoo war a dellusiwaat ci taabal ji ne kaay leen ñu waxtaane waat réew mi secteur yëpp nañ xool la fay jafe-jafe ñu xool la fay saafara ñu dajale ko bànqaas yi ëmb réew mi yëpp institution yëpp nañ ko càmbaraat loi yi niñ koy doxale nañ ko xoolaat justice bi ni mu tëdd nañ ko xoolaat ñetti pouvoir yi nga xam ne ñoo téye li ñuy tuddee république législatif beeg judiciaire beeg exécutif bi yëpp nañ ko càmbaraat séparation du pouvoir bi ñuy wax naan moo mën a tax am réew dëgg am fa ak maandute kenn ku nekk di doxal lay sa warugar est-ce que loolu nekkul théorie rek bu ñuy wax waaye nekkul dëgg yëpp ñu càmbaraat ko ba rëddaat aw yoon woo xam ne dañu xam ne ñun ay sénégalais lañ école sénégalaise lañu war a am waruñoo am école boo xam ne école chinois lay doon waruñoo am école française waruñoo am école boo xam ne école anglais la école boo xam ne école sénégalaise lañu war a am boo xam ne làkki réew mi ci la ñuy jàngale doomi réew mi xale bi nga wombat tey yóbbu ko ca école ba day ñëw agsi tàmbale jàng xam-xam tey ndax ni mu déggee làkk wi ni mu mënee wax mën a dox noonu la déggee làkk wi ñu ko war a jàngale du def 13 ans ci école door a mën a am bac comme ni ñu ko gisee système éducatif bu Sénégal nga xam ne primaire ba terminal aw làkk nga koy jàngal moo ci gën a bari
fukki at ak ñett nga def ko door a am bac door a jàll université ñu door laa orienté benn faculté nga door a mën a tàmbalee chiffre banqaas maanaam door a mën a tàmbalee jël xam-xam nga gis ñoo xam ne mën nañoo dem ba am 20 ans 25 ans continuer di jàng loolu du tëralinu njàng mu baax. Normalement jàng nit ki war na ko mën a def am xam-xam ci diir bu gàtt te gaaw ki ngay jàngal ci làkkam lu mu war a xam ci 20 ans boo ko jàngalee ci làkkam mën na koo xam ci 5 ans ba 3 ans kon yooyu yëpp fi mu ne nii waxtaan moo ko mën a jubbanti waaye ñun dañ ñoo doon ci politique te politique kenn du ci doon aw askan. loolu li fekk nag mi ngi wéy lii Sénégal nekk kenn mënu ko fay jële moo tax man su ma sañoon élection présidentielle yi ñu jëm sax dañ koy soppi ay référendum dajale mboolem jafe-jafe yëpp xoolal ko ay solution tënk ko ci ay këyit daal koy proposé askan wi ñu daal di dem ñu dem ay référendum daal koy voté bu ci askan wi d'accord ñu xam ne ñoom ñoo d'accord ci lii buñ ci d'accord ñu xam ne ñoom ñoo tànn lii fi nekk mu continuer waaye lii fi nekk askan wi tànnuñu ko. constitution bi Sénégal dañ ciy dugal ne Sénégal état laïque la loolu askan wi tànnuñu ko dañ leen koo tànnal kenn ku nekk da ngaa judd rek fekk ko fi di te Sénégal lépp ci ñoom ay way gëm lañ tàqale diine ak état ñoom du seen tànn boo doon wàcc ci yeneen yi ci des yëpp noonu la mel lu ci nekk dañoo jekki-jekki bindal leen ko lii ñu imposé leen ko mënuñ ci dara lii ñu proposé leen ko jaare ko ci seeni njiit mu jàll waaye ñoom askan wi day mel ne tànnaluñ seen bopp système politique bii fi nekk te daa jot nag ñu war a tànnal seen bopp seen réew nan lañ koy doxale ndax mooy tax sénégalais yëpp mën a adhéré wu waat ci politique bi mën koo joxaat bopp liste électorale bii sénégalais yi ci nekk dañ leen di wàññi tëxu leen a bari lool ci réew moo xam ne fukki million ak juróom-ñaar ak lu teg lañu te ñu nekk ci liste électorale bu bëriwul te bu wote jotee sax ñëpp duñ wote loolu tàyyeel guñ tàyyeel ci réew meeg ni muy doxeek politique beeg politiciens yeeg seen doxalin moo waral loolu dañoo gisul seen bopp ci ni réew mi doxee am réew na bu ko ay nit bokkee dañ koy waxtaane di xool ay solution yoo xam ne mooy tax ñëpp mën a gis seen bopp ci réew ma ñu di ko teg pour ñëpp mën a xam ne réew lañ nekkuñ foo xam ne dañuy doonte nit ñi ak di leen imposer ay système yu ñu sañ ko bañ di leen ci gouverner. buñ doon def réforme yooyu nag man jàpp naa ne war na caa bokk képp ku nekkati président de la république fii ci Sénégal mënatuloo nekk chef de parti ndax day tax rek jamono bu nekk ay calcul politique nga fiy nekkee dañ lay fal mandat nga continuer di politique yootu beneen mandat sa parti ku sëqan nga dàq doo nangu numéro 2 doo nangu numéro 3 ndax jàpp nga dañ laa bëgg a wuutu yu mel noonu ci ngay nekk. dañu war a fexe ba ku jiiteeti nekk président doo mën a te nekk chef de parti cumul de mandat ñu tere ko fi mënutoo nekk directeur général bëgg nekk député baa nga nekk député bëgg nekk maire te leen lu ci nekk liggéeyu boppam la boo xam ne boo ko joxee àq jam laaj doo am jotu boole ca leneen. am na ñoo xam dañ leen di fal député mën nañoo toog diir bu yàgg duñ jaar assemblée nationale ndax am na ci yeneen yuñ nekk ak leneen luñ tal. mu war a bokk ci réforme yi ba tey dindi parrainage ba mu set wicc ci liste bi électorale yi maanaam fichier électoral bi waaw code électoral bi ñu génn ci lépp loo xam ne dafa jëm ci affaire ay L29 ak L30 ak parrainage ak bagage yi Macky Sall yooyu nga xam ne daanaka moo dugal Sénégal ci guute gi mu nar a dugg. yow ba nekkee président bu la neexee nga xool ñi nga xam ne ñoom ngay jonganteel koo ci bëggul mu bokk bu la neexee du bokk bu la neexee nga kar ko ci parrainage ba baa nga kar ko ci justice bu wutal ko ay dossier fexe ba du bokk yooyu yëpp ñu dindi ko am set wecc ba nga xam ne président bi amatul benn galgal bu mën a teg ci politique bu dul politique bu tegee ci aw yoon ku muy duma ci politique ci urne ya lay mën a doon mun laa faagaagal ci justice mun laa faagaagal feneen loolu ay réforme moo ko mën a indi. moo war a bokk ci réforme yooyu ba tey ñu lënkale élection présidentielle ak élection législative yi am na réew yoo xam ne dañuy boole ñaari élection yooyu ndax jublu ko sakkanale seen poos ndax jublu ko jàppale seen askan ba nga xam ne duñ nekk jamono bu nekk rek ñuy nekk ci politique élection présidentielle élection législative élection municipale buñ jógee ci élection yi jàll ca yeneen jamono bu nekk dëkk bi nekk ci politique nit ñi nekk ci politique jàppal bàyyil ngir dindi yu mel noonu ak sakkanal poosu askan yi am na réew yoo xam ne dañuy boole élection présidentielle ak élection législative lënkale ko muy benn comme Turquie niñ ko defee nga xam ne bërki démb wala fan yi seen élection yi dañ koo boole woon Erdogan moo gagné élection présidentielle yi ba noppi gagné waale assemblée bi
loolu dafa baax ci am réew lënkale élection yi bañ ko tàqale ndax loolu dafay indil jëlal askan wi temps bu bari ak alal ju bari ndax organisation élection yombut alal ju bari lay laaj ba noppi élection yi ñu teg ko ci loxol benn kuréel boo xam ne opposition bi yilifuñ ko nguur gi yilifuñ ko DCE bi nga xam ne dafa nekk ci loxo yi ministre de l'intérieur ñu dindi ko teg benn kuréel boo xam ne ñëpp ci d'accord kuréel bu neutre lay doon ñoom ñoo yore élection yi di ko saytu xam ne président de la république wala opposition bi mënuñoo amal genn njuuj njaaj élection saa buy am ci anam gu leer nañ ñi lay mën a amee ku gañe ñu xam ne yaa gañe beneen bi ci topp di élection municipale yi mooy élection gox-goxaan yi ñu daat koy lënkaleeg ni ñuy fale préfet yeeg sous préfet yeeg gouverneur yi nga xam ne gox bu nekk mairie ba fa nekk ña ko gañe ca ñoom la sous préfet bi di génn gouverneur baak préfet ba ci ñoom lay génn maanaam nguur gi duñ amati sañ-sañ di fal benn préfet ndax loolu li muy indi rek mooy ñu nekk fi di organiser di interdire ay manifestation te manifestation kooku droit constitutionnel la bépp sénégalais libre nga ci saa boo amee lu la neex wala lu la naqar yi nga sañ a génn wane ko ci jàmm ak salaam nga xam ne préfecture ba ngay dem da ngay yëglu rek comme ñoom ñoo fi nekk di ay kilifa ñu daan lay encadrer loolu la yëglu gi di jariñ waaye boo xoolee Sénégal tey ni muy doxee day mel ne interdit manifestation léegi loolu mooy règle waaye autorisé ko moom exception la te nag li normal nga xam ne mooy yoon mooy autorisé gi moo waroon a nekk règle tere gi nekk exception fi ne manifestation yoo fi gis bu dee téeméer la nga xam ne 90 dañ koy interdit te gisoo ko fi benn manifestation bu ñu joxe autorisation ne nañ ko def mu mujj ci toj ak taal ak rajaxeek jàppante saa boo gisee jàppante am ci manifestation rek bu ñu interdit la te waruñ ko woon a interdit ña bëggoon a manifester wu gis ne waruñ ko interdit ñu daal di fipp def ko mu jurub jàppante léeg-léeg ay bakkan rot ca léeg-léeg ay alal yàqu ca yeneen a yeneen judd ca li ko indi mooy ñi ñuy fal ni ñuy calculer état bu fekkoon dañ leen di fale ci anam goo xam ne nag ñoom état yoonam du nekk ci ñoom mënu leen a fal mënu leen a folli mënu leen a affecté mënu leen teg benn sanction nga xam ne parti bi gagné gox boobee na maire ba génne ci ñoom noonu la sous préfet bi di génne ci ñoom noonu la préfet bi di génne ci ñoom yoonu nguur du nekk ci ñoom nga xam ne yoon lañ fi nekkal lu ñu war a autoriser lu ñu war a interdit loolu daa war a bokk ci réforme yi nga xam ne dañ koy tëral président assemblée nationale député yi di ko falal seen bopp moo xam président moo am majorité moo xam amu ko université yi ña koy jiite jàngalekat ya di tànn ci seen biir ku ko jiite pas président di fa teg kenn ku koy jiite maanaam président bañ a tee am sañ-sañu di tànn koy jiite université parce que boobaa dañuy politiser université bi rek waaw jamono yële ci gannaaw maa ngi ko doon wax benn opposant boo xam ne demoon na ci benn université bëggoon faa amal am ndaje ñu laaj ko koy interdit ndax kooku opposant la boo xam ne àndut ak nguur gi te bu fekkoon ne ku bokk ci nguur gi moo ko bëgg kenn du ko interdit injustice yu mel noonu daa bokk ci li ko mën a jëlee foofu mooy ñañ fay tànn di leen fa teg ña fa nekk di fa yëngu di ay jàngalekat di ko tànn ci seen biir CNRA bi nga xam ne moo ëmb télé yeeg rajo yi agence nationale de régulation audiovisuelle journaliste yi comme loola ci mbirum tas xabaar ak yooyu la jëm nañuy dajaloo di xool kañ wóolu kañ doyloo ka ko xam-xamam ak man-manam mate ñu daat koy tànn teg ko fa su boobaa lii ñu gis ci Walfadjri du am Babacar Diagne du toog fële di couper ay signali jàmbur ngir lu neex nguur RTS du nekk fële nga xam ne moom waa nguur gi rek lay dalal ñoom rek lay jàllaleel seen i mbir yoonam nekkul ci opposition beeg yeneen du ko offrir seen i manifestation amul soxla ci ñoom ndax moom nguur la fareel nguur moo koy financé moo koy jàppale su fekkoon ne RTS ka koy jiite journaliste yi ñoo koy tànn nguur du ko tànn kon day am indépendance bu mat sëkk mën a doxal li mu bëgg a doxal nga xam ne pouvoir ak opposition ñooy bokk yam ci RTS parce que RTS nag sénégalais yëpp ko bokk kenn moomu ko bàyyi kenn waaye nag nañ ko yoree bu fekkee daa féete boor it doxinu féete boor dong lay mën a am ka fa nekk su dee politicien bu ànd ak président it président dong lay mën a politiqual lu neex président lu koy jëmale kanam luy tax nit ñi bëgg ko loolu lay wane luy tax opposition bi gën a am doole luy tax ñu xam ne opposition bi ànduñ ci nangam ak nangam loolu duñ ko wane. mu war a bokk ci réforme yi itam ñu xam ne fépp fu jàmm am pour mu mën faa sax day fekk dëgg am fa te dëgg nag justice moo koy dooleel. justice ci am réew daa war a nekk ci kaw ñëpp loolu suñ politiciens yi dañ koy wax waaye gëmuñu ko président bi ak ña koy liggéeyal ak ñi nga xam ne jiitewuñ dara ci réew meek ña bëgg a jiite ñoom ñëpp ñoo war a bokk yam ci kanamu yoon
ñaaral ba it yoon kenn waru ko wutal kilifa ndax day tax dañ koy tànnal fa muy jëm ak fa mu dul jëm ñami jàpp ak ñam dul jàpp. yoon daa war a nekk ci kaw ñëpp ngir yoon mën a nekk ci kaw ñëpp nag séparation du pouvoir bi ñuy wax mën a am il faut ñu boole ci réforme yi président bi mënatul a nekk président conseil supérieur de la magistrature. banqaas yi nga xam ne ñoo ëmb justice bi yépp ña koy jiite magistrat yi ñoom ñooy dajaloo tànnal seen bopp ke leen doy nga xam ne wóolu nañ maandu teem xam-xamam njubam ñu daat koy teg ca banqaas boobee mu jiite ko ba ëttu àttekaay yépp jeex moo xam conseil constitutionnel la moo xam cour d'appel la ba mboolem xeeti ëttu àtte yépp jeex fenn fu nekk ñi koy jiite àttekat yi ñoo koy tànnal seen bopp ba ci procureur yi sax ñoom ñooy dajaloo tànnal seen bopp fenn fu nekk kañ fay teg ak ka koy jiite nga xam ne ñoom indépendance totale la ñu am su boobaa dañu am xel mu dal ci seen liggéey amul benn dossier buy ñëw ci seen loxo ak ci kum mën a bàyyi koo ñu ciy sóoraale kenn ku dul yàlla seen xam-xam la ñuy doxal amul benn décision bu ñuy ragal a jël ngir ne lii kat bu ma ko jëlee mën naa tax ñu daan may affectation punitive jël la yóbbu la kay dugg wala yóbbu la dëkk ba sore daal la fay sànni ji ngir lan na nga sori dossier yi nga xam ne dafa soxal état loolu lépp dootu am. xam nga magistrat boo xam ne tiim na dossier mu leer ko nañ ne dossier bii maanaam nguur mënu ko cee yokkal ay privilèges mënu ko cee sanctionné mënu ko cee affecté mënuñ ko cee yokkal salaire am mënuñ ko cee wàññi nga xam ne leer na ko nañ ne lii moom amul dara lu ko ci mën a fekk bu doxalee dëgg dara du ko ci fekk kooka du xalaat benn dossier buñ koy indil mu cay doxee neneen. mu war a bokk ci réforme yi ba tey it mboolem ëtt yi nga xam ne dañuy contrôler état beeg ni muy doxee alal ji ak fan lay dugg nan lañ ko soppaxndikoo inspection générale d'état inspection générale des finances OFNAC ay cour des comptes ba xeeti cour yooyu yëpp jaax ñu may leen sañ-sañ bu toll ne ku ci defati ab gëstu épinglé koo xam ne daa yoroon alali nguur baa mu yoroon fonction boo xam ne nguur a ko moom yor ko yorin wu tegewul ci aw yoon baa mu lubal alali nguur buñ defee gëstu ba rapport génn épinglé kooka yooyu kuréel ñu may leen sañ-sañ ñu sañ a jël mboolem xeeti rapport yooyu yëpp daat koy jébbal justice directement moo xam kañ ci tudd daa bokk ci nguur gi moo xam bokk ci waaye su fekkee nag cour yooyu di gëstu alali réew mi ak yorinu réew mi buñ defee seeni gëstu ba épinglé kenn ci ay rapport itam dañ koy jébbalaat président loolu ban njariñ la am nga xam ne président bi moom mooy kilifa ak yoon mooy dajalewaat rapport yëpp daal di sélectionné xool ñi ko neex mu jël coñcaam teg ca justice du jot yoon du jot ci ñoom ña nga xam ne nag neexuñ ko wala ànduñoo ak moom wala am na yeneen jubluwaay yu am ci moom mu daal leen dajale jubal jébbal leen justice mu daal leen di sànk loolu ay réforme moo ko fi mën a jëlee nga xam ne yoon mooy nekk ci kaw président bi dëgg ak njub mooy nekk ci kaw ñëpp àttekat yi dañuy am indépendance bu doy sëkk duñ tiit baa ñu ragal dara ci nguur len lu nekk dëgg lañ cey xool duñ ragal ku leen affecté duñ ragal ku leen wàññi seen salaire duñ ragal lenn lu mën a doon président ba nga xam ne moom moo yilif réew ma amul ci ñoom benn dogal suñu leen a affecté suñ te yokk salaire kenn baa muy wàññi kenn ci ñoom baa muy dàq kenn. code de procédure pénale bi itam ñu càmbaraat ko daf cee war a bokk procureur yi doole ji ñu leen dénk ci réew mi dafa ëpp ni ñu war a wàññee doole président jox ko ay sañ-sañ yu mën a liggéeyee am yeneen doole yu nekk ci loxo yi ñeneen noonu la ñu war a wàññee doole procureur fii ci Sénégal justice bi procureur da cee am doole lool ku mu bëgg a tëj la ku mu bëgg a def lu mandat de dépôt def la ko. ndax lan président bi mooy toog fële jekki-jekki woote ministre de la justice jox ko ndigal ministre de la justice woo procureur jox ko ndigal foo mën a nekk ñu jàpp la moo xam def nga luñ lay jàppe moo xam defoo luñ lay jàppe buñ la indee it am na ay tuuma yoo xam ne bu ko procureur bi boolee waalee ci lim lay tuumaal foo jaar juge bi fëgg la mandat de dépôt mënu ci dara te procureur bi loolu moo ko ciy jublu day xool ya nga xam ne bu ko wiisee juge bi amul sañ-sañu ñàkk laa yóbbu kaso mu wiisa yooyu daal la ciy tuumaal moo xam yaa ko def moo xam defoo ko ak jël ay nit denc leen diir bu yàgg doon leen àtte ay longue détention préventive
jël nit tëj ko juróomi at wala lu jege fukki at xëy daat koy setal ne ko yow mën ngaa dem gis nañ ne da defoo dara. loolu jëkkut jaaduwut rafetut fu yoon am loolu waru faa am. ay preuve moo war a jiitu ak jàpp nit ki balaa nga ko jàpp li nga koy jàppee moo war a njëkk a leer waaw nga door ko jàpp. boo ko jàppee it nga àtte ko ba mu xam fan lay féete bu fekkee moo def mu xam bu defut mu xam waaye jàpp nit te amoo ay preuve door a dem wuti ay preuve dem am ay preuve yi wane ne defut nga daat koy bàyyi yàq ak dundam sànq temps ci koo xam ne borom njaboot la responsable la li nga bëgg la bëgg li nga bañ la bañ léeg-léeg sax nga ne moo def daat koy téye at yu takk ci kaso bi jekkee daat koy génne setal ko bàyyi mu dem yooyu fu yoon am kenn dafa def lu mel noonu. te lu mel noonu li ko fi mën a jëlee mooy ay réforme ay yeesalaat ci loi yi ay yeesalaat ci système bi ay yeesalaat ci séparation du pouvoir bi ñuy woote di ko théorie te du dëgg ñu fexe ba mu doon dëgg ci réew mi. assemblée nationale bi nekk fële ak ay pouvoir am exécutif bi nekk fële ak ay pouvoir am justice bi nekk fële ak ay pouvoir am mboolem barab yi nga xam ne dafa nekk ay sociétés yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom bokk ko directeur ba koy jiite mooy directeur général yi nañ leen di fal. waaye bu fekkee directeur général bi président bi moo ko sañ a fal directeur général yëpp moo leen di fal ñoom dañu politique rek su boobaa dañu fi nekk di politiqueal président au lieu ñu liggéey président la ñuy politiqueal li ñuy def lépp politique lay doon te ñoom dañ leen a dénk ab bànqaas ci réew mi pour ñu liggéey. moo tax réew mi daal ni muy doxee nii moom ku ko bëgg a tegaat ci aw yoon réforme yi baree bari ngay indi soppiku yi baree bari ngay indi ci bànqaas yëpp door ko mën a tegaat ci aw yoon waaye ni muy doxee nii système la boo xam ne système colonial la. tubaab bi ñoo fi nekkoon teg ko fi jógee nañ fi formé nañ seeni gars yi teg leen fi ñu daan ñu donduwaat ci politique di continuer bu ñu ci doon dem 100 ans li ñuy dund nii la ñuy dund ndax koo fi mën a teg système bi la fiy fekk ñun amuñu problème mu ay njiit. ñi ngi changé ay président am nañ ñeenti président ci Macky Sall ndax tax na suñuy jafe-jafe saafaraw ndax tax na liñ doon jàmbat ca Senghor mu jóge fi lañ doon jàmbat ca Senghor loolu lañ doon jàmbat ci Abdou Diouf loolu lañ doon jàmbat ci Abdoulaye Wade loolu lañu jàmbat ci Macky Sall mii keneen ku fi ñëwit te système bi fi nekk wéy di fi nekk it loolu nañu wéy di ko jàmbataat ci yow di continuer di xeex ak ñaxtoo ko wax julul dakk te saafara du ci masa am benn yoon ndax la koy saafara lañ nanguwut a def saafara si du ay jëmm waaye ci système bi la il faut ñu tëggaat réew mi waxtaanee waat ko tegaat ko ci aw yoon ngir am Sénégal bu naat Sénégal boo xam ne justice dafay samp ba abadan jàmm sax fi dàkk ñëpp di dund ci jàmm ak liberté ak naataange sénégalais yëpp bokk yam ci réew mi lii seen àq ci réew mi ñu koy jot loolu tëralin bu baax moo ko mën a indi waaye lii fi nekk nii ku jàpp ne mën naa saafaral Sénégal virgule da ngay nax sa bopp rek li fi nekk moo tegewul ci aw yoon ba noppi il faut ñu jubbanti ko il faut ñu nangu ne ñun daa am ñu doon am luñ bëgg am fu ñu jëm loola laaj nag yoonu boppam wu bokkut ak yoon yi fi nekkoon te loolu nag lu ñu war a waxtaane la teg ay réforme indi ay changement nangoo tege ca yoon wa nangoo soppi ko comme réew yëpp mboolem réew yi Sénégal amandoo leen indépendance bari na ci ñoom ñoo xam ne Sénégal seenatul seen pënd ci wàllu développement ñoo ñu ëpp doole fuuf ci wàllu koom jafe-jafe yi ñuy dund yëpp ñoom dunduñ ko jafe-jafe politique yi nga xam ne régime bu ñëw ñu jànkonteeg moom ñoom passé nañ yooye bu yàgg nekkatuñ ci yooyu ñu nga ca leneen. maa ngi jéggul nag suñu maam Balla audio bi gudd na lool waaye nag ni ma ko baaxoo waxee rek wax daal di dagg-daggee ci ay audio di ko séddale audio yi 3 minutes ak 2 minutes ak 4 minutes man loolu dama ko mënut li ma man rek mooy ñëw toog xool li ma bëgg a wax lépp ma daa koy waxandoo benn yoon mu jeex bu dee 20 minutes lay doon 20 minutes la bu dee 30 minutes 30 minutes la ça dépend ci li ma bëgg a wax nu mu toll rek kon maa ngi jéggalu guddaayu audio bi